الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu nuyu mbokk yi fi teew yëpp xam naa comme ñëpp ay mbokk lañ ci suñuy kilifa ñu liggéey ci lim bi ñu matata dañuy juum waaye sëñ Cheikh Mbacke ñu ngi lay nuyu sëñ Fall njabootu Mbacke yëpp ak njabootu Mbusoo bi yëpp di siyaare soxna si soxna na mooy suñu waajur di leen nuyu ci turu Cheikh Mountakha moo waxal ne naa fi ñëw teewal ko fi ci bisu sëriñ Xaadim bi kaddu yi nag mën naa gàtt kaddu yi cant la kaddu yi soññe la kaddu yi ñaan la ndax xam na bu baax sëriñ Xaadim taxawaayam ci xam-xam jàng ak jàng la xam na bu baax ndonoom ndax ku ñu wax ne ci doole yi seen Mbàkke bu sa ba bokk soo dee yëngu ci xam-xam jàng ak jàngale yaa ngi ca waaw xam na bu baax fi mu ci jaar ak taxawaay yi mu ciy def saa su ne ba lii beneen jéego la bu doole ko ci jéego yi ñu doon seqe kon ñu ngi koy sant ci loolu bu baax a baax di ko ci soññi nag ndax sëñ Maam moo wax ne ko léegi day lu war a jógaat lu ñu ajowoo wax kenn ku ne xam ne def yi nga xam ne mu ne ci suñu kanam bokk na ci li mu ci mën a musal rek mooy ñu jógaat bu baax ci taxaw gone yi jàngal leen yar leen jàngal leen Sëriñ Tuubaa jàngal leen seen bopp sëñ Maam moo wax na ko léegi ci statut yi ñu doon wax fii nga xam ne ARST génne nañu ko lu jëm ci xale yi ak njàng mi lu tiit du lu ràññee te loolu sax bu fekkente ne dañu ci woon étude ba xamee ko noonu kenn ku ne ci ñun saa yu xëyee ñu ngi jàkkaarloo bu mel noonu nga xam ne daa nekk xam-xam boppam la li nu mën a génne nag ci fii ñu jëm ci jamono yi ak yi nga xam ne moom la kon delluwaat ci loolu monsieur Sufie Diop sax ni ñu ko waxee léegi dëkk bi ba mu sañtee ni ñu ko sañtee ba léegi ci jàng ak jàngale waaye nag dañuy pay léegi boo xam ne fu waay jógee daw na ñëw ci dëkk bi ñii ñoo fi ngir Pastef ak sëriñ bi ñii ñoo fi ak am koom ñii ñoo fi ngi làppatu ñii ñoo fi ngir leneen ak leneen yooyu nag suñu dajee te fekk na dëkk bi ci kaw wàññi na lu mel noonu loolu bomb la boo xam ne dañ cee toog te kenn kañ lay explosé kon nag seen xaalis bu ñëwee nekk yeesalaat loolu doon tegaat beneen mu jéego ci nga xam ne jéego yi ñoo fi nekkam ndax soxla gi ñu ko soxla ak yaatu bi mu yaatu kon ñu koy sant ci loolu baax a baax di ko ci soññ di ko ci ñaanal nag di ci ñaanal suñu borom defal ko ci ndam yu kawe di soññuwaale ñëpp ñi nga xam ne ñooy yëngu ci lu mel noonu ci jàng ak jàng te defe naa ñu ngi fi woon ñëpp ñooñu rek ñoo fi nekk ñoo xam ne te xam-xam ne ñu yëngu te ñu ngi jàngale loolu nag kon ci nekk ñëpp gis nañ leen sëriñ bi xam na seen mbir xam nañ ci toolam ngeen di bay ndax moom loolu la fekk ñu ko fi jiitu ñëpp ci loolu la ñu moom waaye bi ñu ñëwee moom itam tegaat ci jéego yoo xam ne ñëpp xam nañ ne lii mooy li nga xam ne mooy li ko gën a ñor taxawu ko léegi jàngal leen yar leen xamal leen seen bopp ndax nit bu xamee bopp dana xam ne ñu moytu dana xam ci lu jëm dana xam bëgg-bëgg kon yi ci des jërul guddal jërul jëm ndax loolu ñi nga xam ne ñoo ma ko gën a maîtriser sëñ Mamadou ak sëñ Zahra yi ñoom ak ñeneen ñi fi nekk ñëpp ñoo ko gën a xam dañ leen di bàyyee bànn boobu dañ leen doon jot rek cantuk sëñ bi ci seen xaalim ak cantuk sëñ bi ci ñi nga xam ne yéen ñi fi nekk yëpp di yëngu ci lu mel noonu kon sëñ xaalim sëñ baa ngi lay sant di la gërëm di la gën a soññ ci waar bi nga nekk di la ñaanal itam ay ndam yu kawe yoo xam ne day tàmbali tey asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh